بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. sama mbokk yu tedd yi tey dama bëggoon ñu ànd ci Isra bi ak Mi'raj bi ñu fas yéene nafar ay yennat ci ay aaya yoo xam ne ñu ngi ci suuratul Isra. xam naa ni wàllu tukki gi ak rañaan gi ak la ci aju lépp ci ay kawteef boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci plateau yi ak ci jàkka yi yée nañu ci nit ñi lu bare tey dama bëggoon man mu proposer benn approche boo xam ne dama koy jël rek ci lenn ci suuratul Isra pour ci wet gu njëkk gi wane martabu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam mi nga xam ne dafa jeexoon ci borom bi azza wa jalla ba sunu boroom terale ko lim ko terale dinañ si ñëw léegi. beneen bi mooy li nga xam ne moom moo aju ci responsabilité sociale bi yàlla wàcce dénk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jàngal ko xeet wi ñu koy jokkalante ba nëg ni la koy résumé ci biir suuratul Isra. suñu jëlee partie bu njëkk bi ma njëkk a wax maanaam ñu jéem a teg suñu baaraam loolu ko Oustaz Alioune Sall di waxee ci ay yu njëkk yi ci suuratul Isra ma tànn ci ñetti aaya yu njëkk yi. بعد التعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. آية بنجك بي ونكو خولي سنو بروم عز وجل دفا تاملي تسبيح سبال كان لي سبال موم بروم بي بوبم وتاش ديسان مام مودو خطبه الحمد لله الذي ابتدأ بحمد نفسه قبل أن يحمده حامد. كيغا خامتيني با كين با لاكو كين واخ الحمد لله مو واخون نا بوبام الحمد لله كوكو تاي موي سابال بوبام سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سيني circonstances dinañu dellu siwaat ci baatu laylan boobule ak ñun li ñu ci déggee parce que souvent damay éviter wax ak li mu ëmb wala li mu wund ndax alquran dafa nekk benn bataaxal boo xam ne ëmbul lenn li mu ëmb dafa bari dégg-dégg yi dañoo bari ku ci nekk ak na nga koy déggee ku ci nekk ak fa ca sa xam-xam yam ku ci nekk ak fan la ca ki lay inspiré yam moo tax ñu wax rek li ñu ci déggee
ci baatu layl boobu beneen yoon insha allahu taala mais bii li ñu tax a jóg mooy ku tëdd ki alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ciram ci borom bi azza wa jal sunu borom ci boppam la tàmbalee subhaana alladi asra boppam la njëkk tagg boppam la njëkk sabbal moom mi nga xamante ni moom moo jël yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa alihi wal ashaab yëkkati ko jëmale ko voyagé loo ko makkata jëm baytul maqdis ba pare yóbbu ko fa mu ko yóbbu min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu maanaam masjidul aqsa moom la ñuy tey jii jooy muy Jérusalem jooy pourquoi parce que mooy barab bi nga xamante ni fa la alxabibul Mustafa njëkk a teere bi mu laata dem fi ko borom bi woo moom mooy ñaareelu wala ñetteelu barab bu tedd boo xamante ni lislaam moo am na ko te bokk ko ak yeneen diine yi nga xamante ni kutubu samawi yi moo leen dëraloon waaye ñu gis ni sioniste yi foofu la tey def nañ ko seen daanaka seen mën naa wax ni mooy seen place bi nga xam ne ñoom fa la ñuy defee seen excursion te ñoom excursion ci ñoom moom mooy rey toj yàq toroxal nërmeel li nga xam ne moom mooy xadaara insaniya bi nekk foofu te nekk ci àdduna bi te dafa nekk lu doy waar ndaxte du question wu diine kese mais question wu nite rek la nit ñi fa ñu dëkk sanctuaire la waxantuma laa foofu ñu dëkk nekk foo xamante ni dafa nekk genre loo xam ne dafa incubé waa li ñuy xadaana dafa incubé les religions révélées l'universalité des religions révélées yi nga xam ne suñu borom moom la wàcce di téere yi nga xam ne moom la wàcce te ñu ëmb adduna bi yëpp di jëriñ adduna bi yëpp foofa dafa nekk fa nga xam ne foofa boofukaay ba la buñ ko mënee tuddee noonu foofu nag di al masjidul aqsa te ñu ngi koy jooy waaye borom bi azza wa jalla moom foofu la njëkk a teeralee alxabibul Mustafa soog ko faa jëlee yóbbu ko fa ko soob mu yóbbu ko fa ngir lan li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir fii nag fii la martaba yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di feeñe baatu abd boobu ñu doon wax léegi subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina baatu abd boobu le alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa ashab dafay wax ni ci qualité yi nga xam ne yépp moom lañ ko melale qualité boobu moom bokk na ci yu ko ci gënal bu ko ci gënalul ndax borom bi azza wa jalla dafa reconnaître ubudiyam dafa reconnaître ni moom jaamu yàlla la te nee na loolu mooy martaba bi gën a kawe boo xam ne moom bëgg na ko te borom bi azza wa jalla nangu googu mu nanguwul yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak njaamam dafa fekk yonent bi dafa jeex ci yàlla jeex ci li ko borom bi azza wa jalla defloo jeex ci fi ko yàlla mu kawe mi moom alxabib Mustafa fi ko yàlla mu kawe mi joxoñ mu dem mu jeex ci jeex tàkk ba nga xamante ni amul bëgg-bëgg amul sañ-sañ lii azza wa jalla bëgg mooy bëgg-bëggam lii azza wa jalla def la ko moom lay def li ko yàlla tere moom lay tere jeex tàkk googu mu jeex tàkk moo tax ubudiyam boobu la borom bi azza wa jalla nangul ko ci subhaanallazi asra bi abdihi laylan mais li ci ëpp importance foofu mooy li muy wax ni li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir dafa am ñetti mbir yu nekk foofu as-sam'u wal basaru li nuriyahu min ayatina ngir ñu wan ko lenn ci sunu ay kawtif xam nga sunu maam Ibrahim alayhi salaam moom malakuut as-samawati wal ard yàlla wan na ko kooku tamit nekk sharaf nekk honneur waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ayat al kubra mun naa emprunté li Serigne Cheikh di wax ni yàlla daf ko won les grandes réalités al haqaiq al kubra ayat al kubra la ko sunu boroom
yóbbu wan ko c'est comme daf ko doon woo en visite di ko defal li ñuy tuddee le tour du propriétaire di ko wan kaw téefam yi di ko ci wan da ko ca soob loo xam ne wanu ko ñeneen ñi loolu martaba yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam lu ko ko wan lu ko ko may fanaa bi nga xamante ni def na ko ci borom bi azza wa jalla pourtant ku mel ni par exemple sunu maam Ibrahim bi nga xamante ni yàlla mi ngi koy wan malakuta samawati wal ard lu mu wax daf ni wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin ndax maam Ibrahim bu ngeen fàttali ko am na fu mu doon waxee borom bi arini kayfa tuhyil mawta borom bi mel ni ku koy poser question waa kii bi pas-pas bi dafa wàññeeku wala mu ne déet walakin déedéet loolu yëpp taxul li yatma'inna qalbi donc li yakuna min al muqinin waaye alxabib al Mustafa nag moom dafa jeex tàkk li yakuna min al muhibbin yàlla daf ko woo boole ko ci soppeem yi su nekkul son premier soppe bi nga xamante ni mooy soppe bu absolu mu wan ko ci ay kawtéefam wan goo xam ne du pour convaincre ko mais wan goo xam ne pour bégloo ko la wan goo xam ne pour terale ko la waaye innahu huwa samiul basir foofu la mbir mi nekk sunu boroom huwa samiul basir ala al itlaq moom rek mooy as-samiul basir mooy kiy dégg di gis absolument moom ci boppam mooy dégg-dégg moom ci boppam mooy gis-gis pour résumer yëf yi ci waxin ci langage humain waaye bu ne innahu huwa as-samiul basir borom bi azza wa jalla innahu huwa as-samiul basir dëgg la waaye li nuriyahu min ayatina li nuriyak man yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam li nuriyahu ngir ñu wan yonent bi min ayatina ci sunuy mbir sunuy kawteef ngir dégale ko innahu huwa samiul basir borom bi azza wa jalla huwa samiul basir waaye ca jamono joojee alxabibul Mustafa huwa samiul basir walakin mi ngi dégg di gis waaye mi ngi dégg ci dégg-déggu yàlla mi ngi gis ci gis-gisu yàlla dafay dellu rek ca fa bii yasmaw jeex gi nga xam ne moom la alxabibul Mustafa jeex ci sunu borom azza wa jalla moom moo indi lii nga xam ne moom moo feeñ ci moom innahu huwa samiul basir te ca xadisul qudsi ba borom bi azza wa jalla di wax ni laa yazaalu abdi ba ca mujj ga muy wax kuntu lahu sam'an fa bi yasma'u wa basaran fa bi yubsiru kon kéemtaan yi martaba wu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam lay wane foofu daraja bi nga xamante ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci yeneeni nawleemi yonent ndax ubudiya bi ci boppam daf cee jeex tàkk daf ci dem ba fanaaw ba mu jeex tàkk ci borom bi azza wa jalla ba yonent ba moom borom bi azza wa jalla jël yonent bi jox ko teraanga boo xam ne joxu ko keneen jox na yonent yàlla Muusa mu nekk kalimahu yonent yàlla Ibrahim dégg ngeen ca aaya ba def naa ca suratul baqara arini kayfa tuhyil mawta xuz arbaatan min at-tayri yonent yàlla Nuux mu teralee ko jël ñi nga xam ne wéetal nañu ko moom borom bi azza wa jalla te bokkaale wuñ ko mu boole leen ak ñi nga xamante ni ñooy yeneen mbindeef yi ngir régénérer le monde la terre gannaaw ba nga xam ne suye nañ ko suyur bu taxoon ñu war ko laver ñu war ko raxas ñu war ko purifier mais waroon na am ndes moo xam ne njiwu lay doon wu sell wu ñu sélectionné ñooñu nag mooy zurriyata man hamalna ma'a nuuhin ndax moom nuux innahu kaana abdan shakura donc lii dafa bokk ci li nga xam ne dama bëggoon ñu laxante ci biir ci réflexion ci xalaat ci suuratul Isra
martaba bi nga xamante ni moom la ci borom bi azza wa jalla wane ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu mu jeexee tàkk ci moom ba mu woo ko mu sës rëkk ci moom te bu ëllëgee noonu mu jeexee woon tàkk ci moom mu woowoon ko fa mu ko sopp mu sës rëkk ci moom bu ëllëgee yowmal fazail akbar foofa yi tamit dafay feeñaat tàpp gi mu tàpp ci borom bi azza wa jalla jeex gi mu jeex ci borom bi azza wa jalla ba bu ñépp neen nafsi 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 moom alxabibul Mustafa ma nga naan ummati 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 allahuma salli wa sallim ala alxabibil Mustafa wa ala al ali wal ashab nañ ñëw léegi ci deuxième partie bi ma waxoon muy sur les responsabilités sociales. Sadaqallahu al-azim.